Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. wala ko demoon ca Ceerno Mouhamadou Seydou mu Medina Gunaas ndeysaan nga xam ni moo ko sañc jàng na téeréem yëpp ci wàllu wahabisme ak salafisme ak lu nekk waaw léegi saa ni dégg naa sëriñ bi sañc àll bi moom daf fi nekk rek di waxtaani te nun dañu jàpp di bidaa xam naa ni dafa dese dégg hadisu yonent bi ak Bukhari ak Muslim li ñu bind waaye bu yóbboo rek ñu dem waxtaan ak moom ndax dégg nañu mbooloo maa ngay commencé jëm te dañuy bañ mu réeral yéen ay fekk góor gi dégg na ko ci bàcc góor gi dégg na ko ci bàcc góor gi toog ci néegam rek waaw kooku mi daal di war fasam rek nee na day yebbi ci sëriñ bi daal di ñëw ba ci buntu kër gi rek seen benn loxo bu bëtt sàkket bi tàlleeku ni daf koy nuyu mu laaj ñu taxawoon ci buntu bi ne ah waaw loxo bii lan la fekkeer nu Mouhamadou Seydou fekk mi ngi ci néegu ñax ba ca biir bi mu ne ko sama loxo la dama lay gàttandu rek mu xool xaw naka sax ragal ba yàgg mu nuyu loxo bi rek daal di wàcc fas waaye jàppale na loxo boo xam ni borom ma nga ci néeg ba toog loo xam ni ëpp na 100 mètres di la tàll loxo buy bëtt sàkk nga nuyu mu bankaat loxo mu ñëwee rek daal di toog te nu Mouhamadou Seydou ba dafa am lu la indi woon mu ni ko waaw waaye fekk na la nga indi sax moom xelam nekk ci ndax lu ko jaaxal mi ngi gis baraadu baa ngi tege ak kaas bi dafay jóg daal di potu ndaa bi jóg sotti ci ndox kaas bi sotti ndox ci baraadu bi yëkkati boppam teg boppam ci ànd bi dem ba yàgg warga bi mooy jóg dugg ci biir suukar si jóg dugg ci biir baraadu bi tàng daal di sotti kaas bi ñaari kaas yi jóg jëri seen bopp ba yàgg ñëw tàllee ko ci moom sëriñ bi ni ko jëlal jar na ni ko jëlal naan saf la suukar mu fekk fàtte na la ko ba indiwul mu ni ko waaw dama bëggoon ñu dugg si nag ci dar si mu ni ko man kay li ma jaaxal mooy loxo bi bëtt fee ak yi di xiin seen bopp lan mu ni ko yii de il fatihi li maa ufliha rek benn dogit la ci salaatul fatihi xam naa dañu am gan mu ni ko moo tax ñu terale la pare comme yaay suñu gan mu ni ko waaye nii na ngeen koy def mu ni ko ñun salaatul fatiha dafa yàgg ci suñu ruux bu ñu ko waxee suñu làmmiñ lu ñu bëgg mu am waaw lu ñu bëgg mu am waaw mu ni ko daal lu ma bëggoon mooy nga xool rek nu ñuy def nga jàngal ba seen tarixa bu baax ma bokk ci mu ni ko nu boole la ci rek mu ni ko waaye mbaa naa mën lii mu ni ko soo ci góorgóorloo rek mën ndeysaan loolu tax ñuy wax tarixa tijaan yi karaama jaaxalu leen ndax gis nga mbokk mi ba mu xuusee ak oto ba ci géej ga ñëpp yëg nañ ko fii ci baa ko mën a tëddi ci géej gi la jaarale oto bi mu ñëwee gars yi jaaxle lu nekk waaw ñu wax ko benn góor ndeysaan bu baax muy Ceerno Mansour Ba waaw gars yi ñëwa sa waay de moom dafa xuus ak oto ba ci géej ga mu ne am na tëli mu ni ko amul tëli mu ni kon des na mën salaatul fatiha parce que bu mënoon dëgg goudron ba dafay des ba léegi kuy dem ndeysaan waaw ndax ndeysaan yooyu da nga koy gis ndax benn mbokk Serigne Mbaye nettali ma ko ni ma bi ñu koy nettali Serigne Mansour maa ngi toog wax ko waaw yàlla mu ne loolu de baax na si moom léeg-léeg gars yi tuuti di def dara tuuti baax na ndax foog naa oto moom mu jaar ci dox du noonu waaw te yooyu yëpp salaatul fatiha problème bi nag léegi luy dem ba jeunesse bi ñu bari yàpp leen mooy ñu ko mën ñoo bareetu ba pare bëgg fu nekk ñu dem waaw dem ci conférence bu rëy wax ibaadu bu jug waaw léegi nangam xaala li mujj na waaye ñoo lay leew ndax yëpp loolu moo ci doy waar te yooyu ku ci bàyyi xel yëg ni lii mooy ay arme Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani yi Médina Cheikh TV bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaay Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar